lii mooy xaaju fukkeel bi ak ñaar jëm ci ñaaxewaat rekk ngir gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day jariñ jullit bi fii ci àdduna di ko jariñ ca àllaaxira jéemu jëm, njariñ lu gën fopp lu ko laneen lu dul moom di jariñ ci ñaari kër yi, di ko jariñ tamit ci këru diggante bi muy barzaq. li ci ay tegtal lépp nag te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko, saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim wax ko, awliyaa yi ak saalixuun yi wax ko, mënee suta andi lépp. waaye ñoo ngi ñaax suñ bopp di leen dollee ñaax yéen tamit ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën cee farlu bu baax di ko bari lool, di ci roy suñ boroom ak malaayika yi alayhimu salaam, ndax mooy lenn li nga xam ne moom la yàlla sant mbindeef yi ba noppi jiitu leen ca te di ko defandoo ak ñoom. ndax moo wax ci alquraanul karim, inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala annabii yaa ayyuha alladina aamanuu sallu alayhi wa sallimu taslima. mu ne yàlla ak malaayika yi dañuy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne kon yéen mbooleem jullit yi, maa ngi leen di sant ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sëlmal ci. kon ab sak mënta gën a rëy ku toll ne sun borom subhaanahu wa taala sant la mbir ba noppi di ko defandoo ak yow. ndax sun borom subhaanahu wa taala sax ba mu digalee malaayika yi ñuy sujjootal aadama, digalu ko woon sax malaayika yépp, ndax am na malaayika yoo xam ne bokkuñu ci woon. malaayika yooya dong ñoo ko def, ñam ko digal. waaye lii mu sant jullit yi moom ci boppam da koy def, mu sant ko malaayika yépp tamit ñu di ko def. kon loolu ab sag bu rëy la ci noonu. kon nan gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lu nu man. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, ana xabibullahi taala والمصلي علي حبيبي، فمن أراد أن يكون حبيبا للحبيب فليكثر من الصلاة على الحبيب. nee na man may soppeb sun borom subhaanahu wa taala, kii julli ci man sama soppe la. kon ku bëgg a nekk soppeb sun borom na baril salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam ci soppeb sun borom subhaanahu wa taala. ci leeral moom dane mooy soppeb sun borom subhaanahu wa taala. kii def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam soppeb yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. mu ne kon ku bëgg a nekk soppeb yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nay baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon nanu bëgg a nekk soppeb yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bisub aljuma. ibnu xajar nee na ci téere bi tudd ad-durrul mansuur, jële na lenn ci gaayu baax yi ñu ne
أن الاشتغال بها يوم الجمعة وليلتها أعظم أجرا من الاشتغال بتلاوة القرآن ما عدا سورة الكهف، لنص الحديث على قراءتها ليل الجمعة ويومها. mu ne bisub ajjuma ak guddi ga di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ëpp bi yool jàng ci alquraanul karim ba mu des suuratul kahf, ngir njariñ li sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne moo nekk ci jàng suuratul kahf bisub ajjuma ak guddik ajjuma. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna lillahi malaa'ikatan xuliquu min annuuri laa yahbituuna illaa laylata aljumuati wa yawma aljumuati bi aydihim aqlaamun min dahabin wa qaraatiisun min nuurin laa yaktubuuna illa alsalaata ala annabi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne sun borom am na malaa'ika yoo xam ne ci leer la leen bind. malaa'ika yooyu nag duñu wàcc lu dul bésub ajjuma ak guddik ajjuma. dañuy yor ca seeni loxo nee na këyit yoo xam ne ci leer lañ ko defare ak bigi or. ñoom nag dara taxu leen a jóg lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci guddik ajjuma ak bëccëg. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne aktiru alayya min alsalaati yowma aljumuati wa laylata aljumuati fa man faala dalika kuntu lahu shahidan wa shafian yowma alqiyamati. mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bisub ajjuma ak guddik ajjuma. mu ne ku koy baril maa lay seede ëllëg yowma alqiyam te maa lay ram. nee na moom sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya yowma aljumuati 100 marratin gufirat lahu xati'atu 80 sana. ku julli ci man bisub ajjuma téeméeri yoon def na ko jéggal bàkkaari juróom-ñett fukki at. nee na ba tey man salla salaata al asri min yowmi aljumuati fa qaala qabla an yaquuma min maqaamihi allahumma salli ala muhammadin annabiyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman 80 مرة وغفرت له ذنوب 80 عاما وكتب له عبادة 80 سنة. ku julli takkusaan bisub ajjuma bala ngaa jóge ci jataayub julli gi nga wax allahumma salli ala muhammadin annabiyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman juróom-ñett fukki yoon def na la jéggal bàkkaari juróom-ñetti fukki at, bindal la jaamu yàlla juróom-ñett fukki at. kon bisub ajjuma di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam dafa gën sax fopp ci nga di ko def ci yeneen bis yi. kon muñ ko mën a def ci yeneen bis yi nañ ko gën a fonk ci bisub ajjuma. segam timit dañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci bésub ajjuma moo gën fopp di ca jàng alquran ba mu des suratul kahf. xam ngeen jàng alquran ñi mu amee solo. alquran di waxe suñu borom subhanahu wa taala lu ko ëpp solo amul, moo gën ci wax yi. mu fekkee nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci bésub ajjuma moo ëpp bi yool jàng alquran ci bésub ajjuma ba mu des suratul kahf. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am doole la, lu am solo la, ba mën nañoo wax sax ne lu ko ëpp solo amul.